mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm mbokk yi noo ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootuk Seexul Xadim gi yëpp di ziare bu baax sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Daarul Xuddus suñu borom dolli ko tawfeex bu baax ak mboolem njaboot gi mbokk yi tey noo ngi fii ci kër sëriñ Xasan Mbàkke nekk ci waajtaayu bis bu am solo muy bisu màggaluk ñetti fani baraxlu bisu màggaluk ñetti fani baraxlu nag di bis bu am taarix ci yoon wi waaye bis bu ñuy fàttaliku saa bu dellusee fàttaliku yooyu nag Daaru Salaam Darma bokk ci dëkk yi nga xam ne baaxoo na at mu jot mu di ko fàttaliku moo waral jataay bi ñu teew tey ci kanamu sëriñ Xasan Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu barab booba ak mbooleem njaboot gi ngir ñu woote bis bu am solo boobu ñu ngi ziare bu baax nag mbooleem njabootuk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma gi féete ca barab booba buñ ci tuddee sëriñ Xasan soxna May soxna Assu ak mbooleem njabootuk sëriñ Abo Mbàkke ñu di ko fàttaliku di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram di ziare bu baax njaboot gi mi fi bàyyi sëriñ Cheikh Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Mouhamed programme bi nii lañ koy tëralee dañ koy tënk rek ci ñetti kàddu gu njëkk gi danañ jox sëriñ Mor Lo mooy wax ci turu sëriñ bi kàddu yi nga xam ne mooy ubbi jataay bi ñaareelu kàddu gi kàddu taalibe yi lay doon sëriñ Modou Fall lañ koy jox moom moo ko yëkkati kàddu sëriñ Cheikh Ndiaye Mor mooy tëj jataay bi di woote ci kilifa yi aada yi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo féete ca barab booba wala ñoo wër dëkk booba di Daaru Salaam Darma ak autorité yi nga xam ne daanañ leen woo ci bis bi kon incha allah loolu moo nar a doon jataay bi kon mbokk yi ñu jàll ci tomb bu njëkk bi jox sëñ Mor Lo. maa ngi yëkkati ay kàddu ci turu suñu sëriñ bi toog di sëriñ Assane Gaynde Fatma mu sant ma ci li ñu dëgmal mu ñett fanu baraxlu xam ne at bu jot dañ koy def fële ca Daaru Salaam Darma moom ak njaboot gi yépp sëñ Cheikh doomam nekk ni toog ci wetam sëñ Cheikh mu sëñ Abo yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem suñ sëriñ bu baax ba sëñ Mbàkke soxna May soxna Astu njaboot gi yépp sëñ Asan bi mu jotee ndigal ci ay kilifaam sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér sëñ Ahmadou Maxtaar mi xalifa Daaru Xudoos moom itam yàlla na fi yàgg lool ci am wér ak kilifaam xalifa sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mi sëñ Abdourahman ak ay kilifaam yépp nag bàyyiwuma kenn noonu la ma ko waxe bis boobu nag bis bi ñuy woote nag muy ñetti fanu baraxlu ñu koy defal sëñ Mouhamadou Moustapha doon premier xalifa sëriñ Touba sëñ Mouhamadou Moustapha sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma dëkk boobee di Daaru Salaam Darma mu dëloon fa waajuram soxna Mbenn Darma màggal gi mu taxawe ko ay at yu bare bare ba mu àgg fii tey ji ak magam ju baax ja sëñ Abo Mbàkke suñ sëriñ bu baax ba yàlla na yàlla yokk seeni leer tey jii mu nekk ci bopp kër gi mu sant ñu waxal ko yëgal ko ñépp nag tàmbali ci waa Daaru Xuddoos ndax bisub sëñ Modou Moustapha la bisub sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma la bisub soxna Mbenn Darma la bisub sëñ Abo Mbàkke Gaynde Fatma la kon waa Daaru Xuddoos yépp ñu ngi leen di woo njabootuk sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag bàyyiwu ci kenn tàmbalee ci ay kilifaam yépp wooti mu waa guy mbind ndax Daaru Xuddoos ak guy mbind genn kër ge sëñ bi ànd ak ñoom ànd bu rafet ci ak mbokk ak lépp lu ñuy def ci dëkk bi ak ci réew mi kon waa guy mbind yépp sëñ bi ma ngi leen di woo ci bis boobu ñetti fanu baraxlu gi ñuy def ca Daaru Salaam Darma xam ne Daaru Salaam Darma xam ne ñu ngi koy def dimanche bii ñu jëm di tombeek le 2 février di ñetti fanu baraxlu yi
ndax màggal gi noonu la tudd màggul sëñ Modou Moustapha gi ma ngi ci wootim waa Daaru Musti gépp ndax moom Daaru Salaam Darmo Daaru Xuddoos Guy Mbind Daaru Musti ndax Daaru Musti fa la léppam nekk soxna benn Darmo sëñ Modou Awa Balla maam Thierno Birahim kon nee na bàyyiwut kenn ca waa Daaru Musti yépp mu ngi wootim waa Daaru Marnaan Daaru Musti mooy Daaru Marnaan ay kóllëre nekk fa ay bokk nekk fa yu yàgg lool ñu yàgg ñëw ànd ak ñun ci bis bi ñoom itam ñu ngi leen ci jiital ak bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp ba ca suñ bokk ya nga xam ne ñoo nekk ndaam gott ak ndaam ak ñépp ñu ngi leen sëñ bi ma ngi leen ciy woo ma ngi soññu daayira yi aussi ci bis boobu na ñépp mobiliser wu ma ngi ñi nekk fii ci dëkk bi ñi nekk Taïf ñi nekk Daaru Musti nekk Sénégal yépp ba ca diaspora ba xam naa ne danañ ci dellusiwaat ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi sëñ bi daal nee na mu ngi woo ñépp bàyyiwut kenn di ñaan ñu àgg ca ak jàmm ca bis baatim lim ci digle mooy na ko waajuram yi daan doxale rek bu ñu xëyee di jàng di si zikkar jàng alxuraan bernde dalal gan ñi kon noonu rek la ko fas yéene la joxe ndigal aussi ñu doxale noonu bis bi yàlla nañ ca àgg ak jàmm muy dimanche bi nga xam ne mooy ñaari fan ci weeru février fële ca Daaru Salaam Darmo di ab ëtt rek ci Touba ak ci Daaru Musti ni ma ko waxee léegi ak ci Guy Mbind asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli mbokki taalibe yi ki ndéglu Serigne Assane moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak ñaar doom yi mu feggool di Serigne Cheikh Gaynde moom sëñ Abo ak sëñ Mbàkke Mohamed moom sëñ Abo ci turu kàddu daayira yi ci laa teew pour ñu wax gën a soññee ci bis boobu ñu soññee ci bisu boo xam ne bisu sëñ Modou Moustapha di ñetti fani baraxlu te ñun ñëpp ñu judd fekk sëriñ bi di ko màggal ci dëkkam yëpp waaye bokk na ci dëkkam yooyu Daaru Salaam Darma gi nga xam ne moo ko sañcal boppam dëkkaloon fa way juru sëñ Assane mi toog di soxna mbenn yàlla na yàlla yokk leeram ci barsàq ñun dañoo judd rek fekk ñuy taxawal bis bi ñu ànd ci di ci dox ba ñu gone ba agsi ba mu nekk ci suñu loxo moo tax ñuy wax ci tur daayira bi di soññee daayira bi bépp daayira nag ñaar rek la mooy ñi nekk ci réew mi mooy 14 régions yi nga xam ne ñu nekk biir Sénégal ak ñi nekk diaspora bi ci nekk ci biir réew mi ku mel ni Moustapha Diop mi ngi toog ci fi la bokk ak Baba May waaye diaspora bi tamit ren am nañ xéewal Aliou Diop mi ngi ni toog te ci taalibe yi magil la féete Espagne Ndiouga Ndiaye mi ngi ni toog moom tam fekk na ko moom tamit ci taalibe yi magil te nekk ca Italie yaakaar naa ñu njëkk a jébbalu say boobu bu noonu seet juróom yi ci njëkk yaakaar naa dana ci bokk kon nag ñoo fi teew ci kanam sëriñ bi ngir ñu fàttali bis bi ndax ni ma ko waxee bis la boo xam ne bisu ndigal la te taalibeem ndigal dong la am kër goo dem am nañ seen bis waaye nun ñii dëkk Daaru Salaam Darma aju ci sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ñetti fan baraxlu mooy suñ bis waaw mooy suñ bis moo la ñuy séddee nit nag kenn ku ne da ngay fonk sa cër moo tax ñoo ngi ci soññi ñëpp taalibe yi nekk ci biir réew mi ci 14 régions yi ni ma ko waxee ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak fu ñu mën a nekk rek ci diaspora bi ñoo ngi ci soññi ñëpp di leen ko fàttali ñetti fan baraxlu la di 2 février lañu yaakaar naa la ñuy wax di dimanche 2 février di ñetti fan ci weeru baraxlu ci lañ koy màggal ci Daaru Salaam Darma ci ëttub sëñ Cheikh Gaynde Fatma boobee Serigne Assane di ko jiite ànd ak njaboot ji ànd koog magam ja soxna May Mbacké bis bi nag bisu ñaan la ndax ku ne xam ne sëñ Cheikh Moustapha lañ ci ñaanal ku ñaanal Cheikh Moustapha nag war a ñaanal njabootam gépp moo tax dañ ci bisu ñaan la tamit ngir sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo tax sëñ bi soññee na ci ñaani daal njàngum alxuraan mi salaatu ala nabi xasaay di te lépp ñu yéene ko Cheikh Moustapha yéene ko sëñ Cheikh ak njabootam njabootu sëñ Cheikh gi fi jógee nag ñëpp xam nañ leen waaye sëñ Abo ca la bokk ñu ko ci jiital ak sëñ Bachirou Mbacké mi nga xam ne moo doon seen mag te sëñ bi féetale woon ko foofu sëñ bi lépp waaye di ñaan na ci yéene ñooñu sëñ gannaaw Cheikh Moustapha na ci yéene sëriñ Cheikh ak njabootam gi ku mel ne sëñ Bachirou ak sëñ Abo ak ñeneen mboolem njabootu sëñ Cheikh gi fi jógee yëpp xam nañ leen kon nag bisu ñaan la bis la boo xam ne suñ bis la ñoo ngi soññ ñëpp na ñëpp teel a ñëw
te teel cee taxaw nañ ko doon taxawee ndax mbir moom lépp mbiru sëñ Tuubaa la amul tànki gannaaw tànk kanam rek la am kon ñoo ngi soññi ñëpp ci ndigal sëñ bi sëñ Assane nag ñun ñëpp di taalibe yi ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na ko yàlla wéral yàlla na fi yàgg lool ñun ñëpp bi sëñ Abo làqoo ñun ñëpp suñ xel yi jaxasoo woon nañ waaye alhamdulilah rabbil alamin taxawaay bi rafet na ci taalibe yi rafet na ci njaboot gi ni muy fi mu teg tànkam foofu rek la te saa yu xëyee da koy gën a dëgëral kon ñun ñëpp ñoo ngi koy ñaan yàlla wéral ko te guddal fanam bis bi nag kon dimanche la yal ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekkee ko te tal ko te am kattan gu nga ko taxawat te lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla mottali te saare ko ci biir réew mi Cheikh Moustapha ku ne xam na ne ak ñaanam moom mën naa daj àdduna bépp waxuma la réew mi Cheikh Moustapha mooy lépp ci yoon wi kon nag ñoo ngi soñ ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julli yi bokki taalibe yi ci turu Serigne Assane Mbacké Gaïndé Fatma mi ak njabootu ko Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma gépp ni ko ñu ma jiitu woon limee mu ñëw di leen soññi ci bis bi nga xamante ne mooy bisub Daaru Salaam Darma Déali di ñetti fani baraxlu muy ñi ko jiitu waxee muy événement bi gën a am solo ci tund yi mën naa wax loolu sëriñ bi di ci soññ ñëpp xam ne ñëpp ngi ci woon waaye mu di leen ko soññ bu baax a baax rek muy waa Daaru Salaam Darma ji nga xamante ne ñooy dalal gan ñi di wax ne neen ko daa defee rek ngeen yaatal génn seen i néeg génn seen lépp jox ko gan ñi comme ni ngeen ko noo waxee rek ni mu ko daa defee at mu ne loola xam na ne soññi rek moo ko ci war waaye xam na ne yéen nga ci loola mu koy yëgal itam nag mbooleem ñi nga xamante ne moom la bokkal tund wa ndax foofu kenn ku ne xam na ne wàccuwaay la xamuwut pël xamuwut naar xamuwut séeréer kër la goo xamante ne ñëpp ku fa yegg si rek sa wàccuwaay benn la fa kon sëriñ bi nee nañ mi ngi koy yëgal waa tund bi yëpp ñu ngi ko bokkal amul pël amul séeréer amul naar amul wolof amul tijaan amul murit ñëpp rek koo xamante ne jaboote na la soxna Mbène Mbacké jaboote woon la Serigne Abo Mbacké jaboote woon la Serigne Bassirou Mbacké jaboote woon la ñoo ne ñun ñëpp ñu àndandoo waajal bis bi ni ñu ko daa waajalee. di ko yëgal itam mbooleem notable yi rawatina chef de village yi nga xamante ne mooy village yi dend ci dëkk yooyu yëpp daan àndandoo ak Serigne bi bis bi mu leen di wax ne rek noonu rek la ko bëgg waat. di ko yëgal nag monsieur le maire de la commune de Déali muy Asset Sow moom nag ab cëram moom day ñaar. ndax dafa mas a wax ne jamono bu ne ab taalibe la lépp lu taalibe yi def nañ ko yëgal ba pare muy autorité bi nga xamante ne mooy buntam ci ñeneen ñi ci des ba correspondance yi mu doon jaarale ci moom la ko jaarale mu war koo yëgal ñi ci des kon nag monsieur le maire yow ak conseil municipal bi ak say adjoint ak conseil yëpp sëriñ bi nee la mi ngi leen koy soññi parce que moom soññi la war a wax ndax yëg ngeen ko yéen a ngi ci waaye mi ngi soññi bu baax a baax neen ko daa defe rek ñu kon ne defe noonu wala ñu ko raw ndax xam na ne yéen a ngi ci itam mu lay sant itam ci yëgal gi nga ko yëgal sous préfet bi nga xamante mooy sous préfet arrondissement bu Sagata ndax sëriñ bi mu bindee correspondance bi ci yow la ko jaarale nga yóotul ko autorité boobu muy xamal ne kon sous préfet mi ngi la ko yëgal bu baax di sàkk sa teewaay di sàkk nga mobiliser lu itam mboolem koo xamante ne moo nekk autorité nekk ci gox bi ndax xam na ne gan nga fi waaye nag ñu lay ñaanal nga dal ak jàmm ci màggal googu muy sa première sortie foofu di màggal goo xamante ne barke rek la kon nag mi ngi ko yëgal di ko yëgal sa service chef de service yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk foofu bàyyiwut kenn daal muy wax ne képp koo xamante ne yow la bokkal tund wa bokk yow autorité yi bàyyiwut kenn ñëpp mi ngi leen di woo di leen soññ itam ni nga xamante ne noonu lañ ko na waajee rek ñu waajalaat ko bis bi nag ñu ko jiitu wax mooy dimanche bii nu jëm la tolloog 2 fan ci weeru février di 3 fan ci weeru baraxlu kon nañ na ko ñëpp waajal dalal gan ñi yaatal ñëpp ba màggal gi ñëpp nuñ ko daa màggale rek gii tey raw ci kàttanu sunu borom kon nag loolu mooy ndigal li nga xamante ne moo jógoon ci sëriñ bi jëmoon ci autorité yi jëmoon ci dëkkandoo yi jëmoon ci ñi nga xamante ne ñoom la seqal gox ba. mbokk yi woote baa ngi noonu dimanche lay doon incha allah yemook 2 fan ci weeru février bis bi nag bisub ñaan la ndax dañ ci fàttaliku jëmm ju màgg jëmm ju am solo ci yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha kon ñu ngi ko yëgal ñëpp sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.